Modou Lo Boy Niang door mu daanu ndox di caw daw na jël tànkam mu nooju ko jël na tànk ba nooju na ko Modou Lo nooju na Boy Niang lu xew delloo ko Modou Lo dal na Boy Niang Modou Lo dal na Boy Niang tey le gouverneur de Pikine le gouverneur de Pikine Modou Lo le gouverneur de Pikine tey Modou Lo le roi des arènes la ilaha illallah bul ko miinal dara bul ko miinal dara perte Tapha Gueye The blood of Jesus. Jesus. The blood of Jesus. Sama gaay na ngeen def lu fekkee ni neexu de papa ñoxor laay seet papa ñoxor dama kaa joxoon samay awra man sama benn xarit ñoo tegal combat Modou Lo ak Boy Niang mu jël samay awra jox ko tuuti mu jël awra léegi suñu gañee man maa ngi quoi Modou Lo moo daal léegi sama awra waa bëgg yow dégg sama soxna yi waa bëgg def bégal taf taf waaye grand bi kii dem bu mu jógee sa mundu gaal dafa ñëw si kër gi di seen lamb bi émission bi jàpp ko après si la lekkee cere baase bu bëri laa wax après diwli mi yëg si la tension bi yégee noonu rek si la wàccee bilaay wuyee garam yu bari sama awra waay waaye yëpp la seen tey yi waaye awra gaa baa ko ci moom Papa ñoxor Papa ñoxor samay awra si laal bëgg samay soxna xaw ma dara sama awra waa yoon di sukur samay njaboot sama awra boo ko yóbbaale àllaax yow Papa ñoxor ma la def si àdduna Papa ñoxor samay awra bu demee man bitti laay doxee Papa ñoxor Papa ñoxor sax sama awra dem àllaax yow waa ñëpp nga nekk waaw asalaamaaleykum mbokki NG TV ñu ngi leen di nuyu tey ñu ngi ñëw fii ci géej gi yaraax seet champion mag ñuy wax Ama bu yaraax waaw doomu yaraax la di waaj combat bu rëy le 13 janvier incha allah ñu ngi nuyu ñëpp di la bàyyi mu présenté wu Ama ñu ngi leen nuyu. CA3 maa ngi lay nuyu di la fay di la bëggee di la jox sa wàccuwaay di bëggee ñoom Modamar waaw di bëggee waa yaraax yëpp waaw di leen naan laam gi le 13 la jege na mobilisation bi gars yi pare nañ waaw di leen gën a soññ ka buñ may gars yi dara parce que lu ñu leen may ñoom dañuy jël. waaw Ama nga war a bëre le 13 janvier bis bi di ñëw ba pare ñu fekk la fii géej ci entraînement yi métti yi ni ngay préparé combat boobu. waaw combat yi comme ni nga daan préparé rek parce que ñun combat maanaam combat bu ñëw def ñuy fekk suñu entraînement duñ bëre combat toog beneen combat ñëw ñu bëgg a reprendre suñu entraînement ñun saa su nekk ci géej gi lañ dëkk dañuy entraîné saa su nekk combat bu ñëwee rek dañuy ànd ak moom liggéey si liñ ci war a liggéey dem yàlla suñu borom may ñu ndam. Ama ñu fekk sa leer naa muy caatu yaraax moom tamit préparé combat xam nga yow ngay préparé combat yow ak saa yaraax ngeen war a bokk benn journée boo xam ne ngeen war a bëre saa yaraax war a bëre premier combat loolu lan lay def ci yow. waaw loolu fierté lay def si man parce que tey jii bu mag sama rakk buñ bokkee écurie di entraîné yàlla suñu borom boole ñu si benn journée muy njëkk a tijji sama xel day dal ndax xam naa ne ndam lay tijjee jox ma tijjee ndamit waaw ñu ñëw yeneen gars yi comme ni nga wax ñoom caatu yaraax ñoom loo sóodu ñoom ñëpp gis nañ suñuy grand frère bàyyi ñu benn yoon ñu wét waaw ay ñoom Boy Diop ñëpp a ngi ciy ñëw di jàpp ya 100% yaraax gi daal waaw ñeneen ñëpp ñu ngi leen ciy gis waaw te buñu sayoon nag ñëpp gën a ñëw ñoom Moussa Ndoye ñoom Mbër Jàmbar ñoom Ama bu yaraax benn mi ñu ngi koy félicité seen combat bi mu jógee yàlla ko ndam li jëkk bébé Ama waaw bébé Ama ñu ngi koy félicité bu baax di ko ñaanal yàlla ko ndam li jëkk turu Ama fan la jógee Ama lan moo koy indi Ama bu yaraax bi lan moo koy indi waaw Ama bi maanaam bëre bi la ndax dañoo gis ni bëre Ama tey jii ak li may def ci mbabat ni ma koy bëree ma mosuma bëree mbabat mi-temps wala ma bëree mbabat mu dem ay 10 minutes su ma bëree damay ñëw def fu la dem jàpp daan bëri ñibbi moo waral Ama boobu. bu la laajee Ama fan ban ci ban làmb nga njëkk a takk ngemb loolu ñuy wax. làmb
sant bi moom mu ne parce que ba may tàgg ngeen dama daan daw jàng di bëri ji ay mbabat wax dëgg yàlla. Ama lan moo ko dugal si làmb. waaw jikko yu mbër rek moo dugal ci làmb xam ne mën naa li gars yi mën te it gars yi entraîné la ñuy rawee mbëri te it dama ko ñeme naa ko mën naa ko kon pourquoi pas ma bañ cee dugg. mu am koo xam ne booy bëri da ngay sonn loolu muy awalum di jàpp ci combat yi baax a baax di si ket kooku tamit loo koy wax awalum. waaye bilaay fan sa kërëb Ama bu Yaraax bi ñoom ay jàmbaar lañ tey jii nii rek may wax ak yow dañuy dem njaayloo ji nii dem dugg ci géej gi dem mbaali ji indi ngir làmb ji kon ñooñu am ma seen fay waaw ndax ki lay demal di jël sa ñàq di jël ñaxam ñëw di la jox kooku amoo fayam jigéen ñi ñoom mëti awalum maman ñaari maman yi ak ñoom Mariama ñoom ñëpp aw ma seen fay jigéen ñi daal man aw ma seen fay wax dëgg yàlla. kooku dama koy ñaanal fi mu nekk muy Espagne yàlla na ko yàlla suñu borom bi taxawu foofu doomu merloo jàmbaar la ndax bañkat moo tax mu jaar ci gaal yi dem kon kooku maanaam aw ma lu ma koy wax lu dul di ko ñaanal yàlla suñu borom dem na nag mais mel na ne jógewu fi ndax lépp a ngi mat macha allah lépp a ngi. kon le 13 incha allah mën nañu xaar bërëb da ngay bërëb si wala da ngay xeex si parce que yaa ngi sa adversaire dafa mel ni ngeen xas-xas loolu léegi da ngay bërëb si wala da ngay xeex si. waaw moom nee na ci site internet yi nee na fi ma teg làmb ji du foofu fexe fa teg làmb ji sagam fi ma ko teg man du foofu fexe ko fa teg fu wóor bu jour ba loo bëggee yaay bañ. fa nga teg làmb ji ba mu ne la fi nga teg làmb ji du foofu. ah xañ na moom bu jàllaatee feneen wala bisu moom dina wax fa laa teg làmb ji man moom làmb ji man ci entraînement laa ko teg li ngeen ma fekkee ci entraînement yu wóor laa ko teg xaw ma nag yow foo ko yaakaar mais yaag seen mbokk di ngeen juum ne bu jour ba le 13 bis boobu amoo ci dara përk da ngay nax sa bopp kese. waaw man moom damay waaj yeneen combat yi ne si kanam mais bii moom jàll na waaw parce que def nañ ci li ñu fi war a def yëpp bis ba la ñuy xaar maanaam comme day mel ni gars yi bëree samedi ñiy xaar Bantamba mardi. waaw loolay làmb ji. kon mën nañ làmb yaa Bantamba la ñuy xaar sax mais làmb jàll na. non Bantamba la ñuy xaar ci Baye Balla Bantamba la ñuy xaar. bilaay combat yi ma gën a bëri bi moo ci gën a yomb. foo teg ni loolu da ngaa xeeb Pere la wala nu mu demee parce que Pere boo xoolee poids lourd fa nga teg loolu. xeebu ma ko de bu jour ba ñëppay ñëw esat soo paree di ngeen ma laajaat ne ma li nga waxoon la moo tax nga wax. combat bi moo gën a yomb ci combat yëpp. ama ñaari séance ngay entraîné par jour. par 3 séances la ñuy entraîné. waaw dès maintenant nii moom comme c'est làmb di soreetul dugg nañ ci weer bi 2 séances la ñuy def dañuy matinal ñëw physique contact rek tàngal yaram bi te xam ne le 13 ñoo ko moom waaye Yaraax dañuy xaar ci lu bari waaw. le 13 waa Yaraax am fa ñaari combat mel loolu yombul lu muy am si làmb ji loolu yombul loo xam ne waa Yaraax nga koy farataal di ko def. daan nañ ko fi gis ci suñuy mag ñoom wër jaamaan ñoom caar Yaraax ñoo ama bokk nañ benn journée waaw ñu dem bëre ji ñaan dem bëre ji daan benn bi yàlla weddi kon tey ji ñun tiiruñu si contentement rek ci yéen te xam ne 6 points yi incha allahu rabbi day ñëw. mais ama lan nga wax ñi nga xam ñoo lay may njaayloo muy mool yi. waaw di jiital sama mag Moussa Faye maa ngi koy sant bu baax aw ma fayam sama mag la ñoo bokk ndey ak baay mais aw ma fayam day daj lu ne ci man di yëkkati xaalisam di ma jox. Sirif kenn demul mu toog Yoro waxi noppi Omar Ndiaye Aline ñoom Mamadou Bangoura ñoom ñëpp aw ma seen fay ndaxte dañuy bàyyi seen liggéey ñëw di fanaan ci buntu kër gi lu war ci combat bi dañ koy def. Sabas série Rama moom it kenn demul mu des kilifa koo xamante ne mu yaa moo sama mag ñaalaan ànd ba léegi tamit cër googu daf koo sàmm di ma guddal di ma bëccëgal bàyyi njabootam tamit ñoom aw ma seen fay li ma leen mën a fay mooy que le 13 për ga boo jàppee ni combat bi day dem 5 minutes wala da ngay mi-temps ni combat yi daan mel du ko mel de da nga dajeeg mbër dañ la daan tànnal ay adversaire pour nga am yoon mais yow ba ngay jël combat bi billaay say mbokk buñ ko gisee bu ñu xamoon ne nii lay demee diñ ko laal wax laa la wax nag boo dégloo di nga xam Sonor Ngom maa ngi koy bëggee maa ngi koy bëggee ki jàpp ci combat bi la Serigne Sène ak Serigne Ndiour mi ngi jàpp ci combat bu baax doomu nday Loso Serigne Sène nag dégganteeguñ mais xam na xañ na dinañ déggante parce que mooy loolu noonu ak ñoom gars yëpp maa ngi bëggee waa Yaraax gi yëpp Ousmane Faye tamit day jàpp ci suñuy combat kon ñi ngi ñaan waa Yaraax gi yëpp seen i doom ñooy bëre bu kenn xaar kenn bu kenn woo kenn na ñëpp ñëw jàppale seen i doom te xam ni ñoom ñoo soxla dañoo war a dem am ji ndam comme ni ko gars yi di defee waaw. ñi fekk sa coach si Pere Bathie muy sonn koo xam day sonn ci yéen di préparer fi kaw mbër bu nekk préparer fi ni visa ba finalu préparer fi caati Yaraax ba tey jii mu dugg ci galaam tey jii mu préparer fi Ama bu Yaraax am war a bëre 300 bi lan ngay wax Pere Bathie. Pere Bathie moom suñ papa la moom suñ papa la moom ñaabali Mbassa Père Ibo
ñoom ñëpp suñuy papa lañu ndax imagine yow ñu la mat papa ay ñoom père Ndiaga ñoo xamante ne heure bi si jumaa yi la leen woon fekk tey ñu bàyyi seen yite yëpp di topp ay xale yoo xamante ne xamuñu ndax ëllëg ñoom ñoo leen di teral wala duñu leen teral kon tey ñoom dañ leen di sant ak gërëm rek te xam ni maanaam li ci kanam raw li bët li ci kanam mën a raw bët te combat bi nag dafa am ñi ko moom combat bi waa Diéll bee ko moom ndax dañ may woo guddi ak bëccëg gars yi bëri ay ñoom saar maanaam su ma limee damay juum moom benn champion boo xam ne nga ko doon gis fii muy Abou Moula mën a ambiance trop mën a fecc ñu heure bi yàlla def mu nekk si Diéll bi lan nga koy wax Abou Moula ak tas big rouge bilaay ñoo ñëpp maanaam doole tollagul foofu rek mais bu doole teeloo foofu balaay boobu yàlla nañ génn ñëw fii ni ñu ko daan defee ñi ci ànd ak ñoom di dem parce que ay gaynde lañ ñun mënuñu leen ci benn côté tey ji yàllaa ñu jiital rek ñoom ñi xaw a nekk caabi féete leen ginnaaw mais mënuñu leen ci dara dañ leen di ñaanal fi ñu nekk yàlla suñu borom génnee leen parce que du toog waaye du wéeru waaye Ama la ngay tàggatoo say supporters ak ñi leen xam ñoo lay suivre ci NC TV waaw Mame Cheikh borom yëmbal kooku day sonn ci samay combat Mame Cheikh borom yëmbal waaw Samake maa ngi koy bëggee Samake bu Sokone maa ngi koy bëggee bu baax Pa Bas tamit maa ngi koy bëggee borom sum Pa Bas maa ngi koy bëggee bu baax a baax Pa Abdou Dia tamit waaw ñoom dañuy jàpp sama combat borom ñambang maa ngi koy bëggee Pere maa ngi leen di bëggee bu baax a baax Ndaama Kor Ndaama maa ngi koy bëggee ñoo ñëpp dañuy jàpp ci samay combat dañuy sonn te fayu ma leen dërëm mbër bu ndaw laa dañuy jàpp samay combat Sadio waaw ñoom ñëpp ñoom Sadio maa ngi leen di bëggee Sadio maa ngi koy bëggee aw ma fayam Pa Youssou Sarr maa ngi koy bëggee waaw di leen naan nañ yokk gën a yokk ñaani ñi ngi ñëw ñi ngi leer ñi ngi andi résultat mais nañ gën a yokk ñaani Pa Biram Faye maa ngi koy bëggee Faye Biram Penda Waagaan maa ngi lay bëggee Pere Sarr waaw maa ngi koy bëggee di ko woo ci combat bi ba Cheikh Sonko tamit ñu ngi koy woo ci combat bi waaw di leen gën a woo ñoom ñëpp dañ leen di gën a woo ci combat parce que combat bi moo toll foofu dañ leen di gën a woo di leen gën a jàppaloo Sabas Séeri Rama comme noonu rek la woon fa woon waa Aliya bi waa Tacambaari waa amul seral bi waaw taddu fi sodee mafia bi yaatal xol yi yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci laamu ji Ahmed Mbodj waa borom Espagne doomu Merlo yàlla na sa jàmm yàgg kenn du yow seeni baaji waa ñu ngi koy woo ci combat bi kilifa ko laamu ji sa laamu la ñu ngi lay woo ci côté yëpp dañuy woo keneen kuy moo xam muy soose maane soose tam dañ koy woo ci combat bi soose ak Poko bu Cité Poko ñu ngi koy woo ci combat bu baax a baax waa ak Sonor Ngom ñoom ñëpp dañuy jàpp ci combat yi waaw kon mbokk yi koo xam ne Ama bu Yaraax NC TV li ngeen digal kii mooy coach ci équipe askan wi muy Père Bathie Mbaye Père Bathie ñu ngi lay nuyu waaw maa ngi lay fay A3 maa ngi lay fay di fay waa NG TV di fay ñëpp ñuy seetaan internet yëpp di ko seetaan Père Bathie ñu ngi tàggat ñaari mbër yoo xam ne war a bokk benn jour le 13 janvier incha allah Père Bathie nga préparé ñaari athlètes yooyu waaw parce que ñoom ñaari athlètes yëpp même préparation bi rek la ñuy am comme ñun koy préparé d'habitude ñoom ñaar ñëpp si nekk li nga waroon a joxe ak sport muy préparation ci phase préparative yi vraiment pare nañu ñoom ñaari mbër yëpp liggéey nañ si liggéey loo xamante ne bi man mi nekk ak ñoom teg naa leen loo xamante ne bi leer na ma ne xaajaat bi duñ ko daj ci stade bi te kon loolu day gën a yombal seen i combat rek gën leen a arrangé incha allah le 13. mais lamb léegi nga wàññi temps bi 5 minutes ngay bëri ñu mi-temps ba bëraade benn 5 minutes bu fekkee kii dafa ëppale avertissement lamb ji jeex léegi ci préparation boobu léegi 5 minutes nan lay kii ndax loolu du la déranger non 5 minutes duñu déranger bu ñu ne woon 2 minutes la sax ñun dinañ ko préparer def ko ci 2 minutes parce que temps bi c'est valable pour tous les 2 lutteurs te effectivement CNG bu defee loolu dafa def pour lamb ji gën a avancer ñuy mën a guddee si lamb mais man li ma si jaaxal paradoxalement dañuy def loolu di accélérer combat yi def ko 5 minutes te yenn saa yi ñu ngi gis grand combat yi mu ngi commencé ay 22 heures 21 heures et quelques kon waa CNG foofu xaw nañoo faillir à leur mission ci côté boobu wala ñu yokk temps lutteurs yi au moins quoi parce que 5 minutes bien vrai que neex na mais bëre dafa gaaw te 5 minutes vraiment ça ne représente pas beaucoup de temps mais ñun pare nañ si 5 minutes même bu ñu ko defoon 3 minutes sax ça va nous arranger parce qu'on n'est pas là pour tirer en longueur. waaw loolu CNG bon ñu ngi ci innover di liggéey gën a bëgg a jëm affaire yi jëm ci kanam loolu yëpp dañuy defar rek mais comme da ngay defar kër yi la tudd dañu continuer di defar mais temps lutteurs yi surtout petit combat yi war nañ ko xoolaat parce que 5 minutes ça représente absolument rien dina tax mbër mi du mën a exprimer pleinement li nga xam ne moom la préparé wu yëpp parce que préparé wu pendant 3 mois 4 mois 6 mois ñu ñëw war nga compétir 2 mi-temps de 5 minutes vraiment loolu xaw na gàtt mais comme loolu moo fi nekk comme loi dañ koy accepter plié wu ci ànd si loolu préparé wu en conséquence ci loolu dinañ ñaanal ci kaw ci kanam ba le 13 incha allah. ok voilà Saa Yaraax ñu ngi lay nuyu ñu fekkal fii ci géej tey ngeen di préparé combat mag yow Ama bu Yaraax Saa Yaraax ñu ngi lay nuyu. oui maam Cheikh ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yeneen bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di sant monde entier di sant waa Yaraax di sant sama waa écurie askan bu Yaraax gis naa ne ñooy taxawoo ñoom mooy jàppale bu baax a baax
di ñaanal écurie askan bu Yaraax ku fi am combat yàlla na ko yàlla may ndam ak ñi amagul combat. saa Yaraax nga war a bëre 13 janvier mu nekk sa premier jour combat nekk sa premier combat nga war a bëre premier combat bi lan ngay wax waa Yaraax yi. waa Yaraax ñu taxaw xaar ma rek ma ñëw indi leen ndam li ndax yaakaar naa li ma liggéey xajul si bëre bi quoi waaw di ñaan yàlla nag le 13 janvier incha allah 6 points yi ñu indi ko Yaraax man ma ñëw daan ama ñëw daan incha allah. di woo autorité yëpp ñu ñëw jàppale seen doom yi ñun amuñu lu dul Yaraax nañu ñëw jàppale di woo ñëpp nag ku lim juum Bafal borom tawfeex gis naa ni may jàppale maa ngi lay sant di la gërëm Saliou Diop Ahmed Darame monsieur le maire Babacar Meng ñoo leen jàppale seen doom Ousmane Faye sama famille Ndiobène bawal yi ñoo leen jàppale seen doom bolog yi ñëw ne ñoo leen jàppale seen doom ngeen jënd bolog yëpp ma ñëw mobiliser bu soobee yàlla may man ndam ma jàpp gan gi defaral ko bagage quoi. mais am na kenn koo xam maa koy woo sama bopp muy Lamine Diop. borom Turquie maa koy woo sama bopp Lamine Diop ñëw nga jàpp si combat bu baax a baax sama daay gisaguma ko ba léegi. non kooku sama grand la grand bu baax bu gën si man gis naa bi ma amee combat ba léegi nii di ko wax Lamine gàcce ngaalaama gis naa ni may jàppalee waaw rëccuwuma li ma la doon amee quoi waaw di ñaanal sama yaay nag ak sama papa gudd fan ak wér gu yaram. maa ngi nuyu bu baax rek ci man Mami Kunta borom ginaar yi borom marché mag maa ngi koy nuyu baax a baax di nuyu gars yi di nuyu Sarr Dégol Ndiaye sama copain la moom ak Modou Ama TV ci caméra bi Ibrahima mi àndaloon ak Boy Diop bu Yaraax di nuyu champion Yaraax yëpp nag.